بدون بق مصاب دمك في أحمد بن رضي الله تعالى عنه وأرضاه وتولى وأنته أنا به ñu waxe woon ne kenn ku ci nekk ci tàmbali conférence bi mu jaddit day nekk koo xam ne kenn du ko mën a remplacer ci waa jamonoom day fekk itam lënt moo xam ne ak lëj-lëj boo xam ne ak situation boo xam ne dafay yàq diine bi bu dikkee day dindi loolu lépp tefare fulliwaat dëgg fomp ko leeral ko ba bët yëpp ne ca jàkk mu teg ca nit ñi ba ñu jaar ci yoon woowule ñu soog a dem bu ko defee nag mission mat na noonu la ñuy lekk nit di ci woon ñu seet nag Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu ci yan circonstance la dikki àdduna la dikkee Sénégal rawatina dana doy ci nubza bi dina gàtt ngeen seet di daw ca pour jéeri ji ni ko Cheikh Moussa Ka waxe xam ngeen ne ñu waxe naan góor ñi jigéen ñi jaxasoo di caaxaan lamb yi gor sabar yi yëpp jaaxaan kenn amatul qasdu li wajhillahi kaana ci fóore fas bi jaanillaahi l'islam di jooy yi kët ba génn gàddaay ci sowu jant sëpp mel na lambaay Cheikh Bamba dal di ñaan ci barkeb diiri ne yàlla may chaat bi kulli diiri maay xaadimu rasul ci suudaani maay ramu xarnu di ani niiraani lisaanu xaal dal di waxante Bamba ci saaru nit fa mu teeni yan ba Bamba ni maay nama dalug l'islam yi sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu bi muy ñëw fekk na réew mi jaxasoo nga xam ne doyoon na waar amul keneen ku mënoon a ñëw lijjanti ko lu dul moom suñu borom tànn ko defal ko liggéey ko ba muy ki nga xam ne bu ñëwee lënt yëpp lijjanti ko dat yëpp leer problème yëpp am solution loolu di yàqu-yàqu jamono boo xam ne gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne suñu borom dana yebal ci penk ca bépp téeméeri at jëmm yoo xam ne day ñëw beesal diine ma ne woon mu jaddit kaamil lay nekk day boole sharia ak xaqiqa day nekk nit koo xam ne xam-xamam jëlale naa day matale fànn yëpp waaye day xamit nit ñi xam topp ko jamono xam lay ñëw ak fu mu jóge ak ñi koy jëkku lañ am ci kàttan ci jëkk ko ak nañu def istiodaat maanaam disposition yi ñu war a am ngir mucc wala ñàkk ci am moom bopp mu jël ay disposition yoo xam ne mooy dindi lépp luy xatar lépp luy lor ca loola ci wàllu diine sooy nit yi nga xam ne kon li ñuy wax couveur mu jaddit moom lay doon buñ seetee nag ñoom ñëpp circonstance yi ñu ñëw circonstance yi ci Ahmadou Bamba ñëw li ñu ci gën a lëndëm ndax buñ seetee ci xeeti xam-xam tasawuf bi nga xam ne mooy yuqub l'islam daanaka ñëw ci woon xamul kenn ku ci bindoon ci wala fi lu jiit ci Ahmadou Bamba mooy ci njëkk a bind mën nañ ne mooy ci mujj bind daanaka moom rek ci bind daanaka bu mu delloo kon ñu bëgg a waxtaane ci Ahmadou Bamba kon dañuy tàmbalee ci loo xam ne ñun ñëpp xam ngeen ko soxlawu leen a wax waaye noonu la mu aalaje mawdo loolu la laaj mu di ni mu fi mu gànnee àdduna ci at mi mu di lu ngeen xam ci béréb bi mu di lu ngeen xam ci famille bi mu bokk mu di lu ngeen xam mu di loo xam ne daanaka soxlawu leen a wax qad wulida alxadimu la alxaaji Xaamid ibnu Usmaan wax alfuuti Pellerin mu ne qad wulida alxadimu man qad sharaa shariata almuxtaari aama sharaa summa mada li rabbihi aama sumuus wa umruhu aynun wa daalun ka sumuus wa qila inna umrahu maaal nilta almuna wa sarraka almaal leylata alarbaa fi lmuharrami min baadi 20 madat faltaslimi wala faltaalami atum sharaa xam ngeen ne siin ci junni at la bi gàddaay gi amee junni at am ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk mu ngi ci boole alif jumu di benn ba tey werante la moom al Abdul Xadim bi nga xam ne moo leeralaat tere al islam mu nekk si ba jóge fi atum sumuut ba tey mu di junni te tegee ñeent fukk te ca ñetti téeméer muy junni at ak ñetti téeméer ak ñeent fukki at ak juróom-benn ci leen ni wax ba tey mu di koo xam ne misaal bi misaale woon nizaamul mulk tamel mu ne kaana al waziru nizaamul mulk lu'lu'atan yatimatan saagaha arrahmanu min sharafi badat falam ta'rif al ayyaamu qiimataha faraddaha gayratan minhu ila sadat mu ne benn torop jamaala woon boo xam ne amul ndend ci adduna suñ borom tëgg ko
matière teranga bam ko ne jëy aduna ak jamono bi xamuñu maqamam xamuñu darajaam fiire gi ko fiire ndax topp gi ko sopp mu delluwaat ko ca këmbam lam génne woon mu dem mu di ko xam ne mu ngi yaroo ci kanamu waajuram jàng fa alquran ba ñu jébbal ko nijaayam bi ñuy wax Mouhamad Bousso mu jàng fa ba àgg ci yow nijaayam jooju jébbal ko jeneen nijaayam moom nijaayam maanaam maamam mu di Tafsir Mbàkke Ndumbe ba kooku juddu ci dañ booba ñu ne booba xaw na wattu ñu ne la tajj danna asee dannaas adawatan xidib jooju la toll woon mu delluwaat ci waajuram ba wattu alquran jàng xam-xam mu fréquenté borom xam-xam yu bari maam Balla Jatara Cheikh Ibrahima Binta ak ñeneen ñu bari ci wax bu mu nekk ci Saalum xam ngeen ne ma bajaxu dafa fangoon doomi soxna yëpp sëriñ yëpp borom dara ji yëpp ñu ànd ak moom ci jaar ji ñu yóbbu leen foofu ñuy wax Saalum bi nga xamee ne génn na àdduna moom ma ba ñu bari dañoo dellu xam ngeen ne Lat Joor bokk na ci ñu dellu si bu ñu ñëwee nekk kër Amadou Yàlla ngeen ne Maam Mor Anta Sali moom dellu si woon na mosula nangoo dëkk ak Lat Joor ci benn bi waaye daf ko daan dànd ci dëkk boo xam ne waxtu wu ko soxlaa seen daje yomb nekk kër Amadou bi kii nekk kër Amadou Yàlla mu nekk Pataar sëñ moom def Saalum ab biir soo ba dellu ngeen gis ne jàng na ci Cheikh Samba Tukulóor te waxtu mu jógee nag Saalum dellu siwaat fekk ci waajuram dem Pataar bi nga morante sali ñu gisee Mbàkke Kajoor ndax booba jamono yooyu Lat Joor itam waaw booba ñu dellu ci kër Amadou Yàlla ndax booba ba mu njëkkee Lat Joor ba mu njëkkee génne Saalum ci gaañu ma ba waaw bi nga xamee ne jógee na kër Amadou Yàlla bi mu jógee Pataar la sanc Mbàkke Kajoor fa am fa ñaari at xam ngeen ne sëñ bi boobu foofu la waa jëm génne àdduna mu di Maam Mor Anta Sali xam ngeen ne sëñ bi li ci Maam Mor Anta Sali nekk lépp ndigalam dong la toppoon mu ñu ko sant du ca wàññi dara nan ko waxee la koy def boole xam-xam bu bari bi mu am fab daara ji di jàngale ba nga xam ne ñu bari tànn nañu sax mu jàngal leen ci Maam Mor Anta Sali jàngal leen ci jamono yooyu la tàmbale woon itam ci li ma waxoon ne mu jaddid day nekk njëkk a nekk muhaas noppi mu tàmbalee ci bi xam ne lislaam ci boppam di taalif ay téere xam ngeen ne lu ñu woy moo gën a yomba wattu te moo gën a mën a def ci xel ci ñu bañ ko fàtte ci lu ñu wetar loolu tax mu jàngoon jëm ci ndax pédagogie bi ko yàlla xamaloon jëm ci woy téere yi amoon njëriñ te kenn woyu ko wetaroon ko moom mu woy ko ak yi nga xam ne aajo woon na ku ca taalif te kenn taalif ci mu taalif ci te bam ca taalif yi itam def ko woy nga xam ne lu yomba wattu lay doon te bu ñu ko wattoo itam lu jafe fàtte lay doon nekk ci loolu mbooloo topp ko nga xam ne ngir xam-xam a tax ñu topp ko ak melaw ñu melowoon ñëpp teewul xamoon na ne am na leneen loo xam ne lii moo ko tax a jóg moom te lii mu nekk am na ñeneen ñi ci mën a nekk donte àgguñu ci suñ ci àggit waaye am na moom geneen wet goo xam ne kenn ñu ko caa wuutu te wet googu ci la war a jëm waaye xam ngeen ne lépp luy tàmbali ci àdduna day tàmbalee ci suufe tàmbalee ci woyof tàmbalee ci luy nuru doye di ba ba muy màgg bi nga xamee ne suñu borom xamal na ko ne ko itam da ngay xeet li waa xarnu bi te da nga àggale ay jaam ci yàlla te da nga texeel ay nit ñoo xam ne bu dul woon yow ñu tàbbi safara da nga xam le itam beneen xam-xam bu bokkul ak xam-xam bi ñuy bind te xamalu ko ci ndigal loo xam ne li lu wér a wér la loo am daf ne ko génnal ci dugg fi daf daan gaarawaale rek ngir laa biire gën laa biire ni ñu bëgg leen a xettali mais ñu daana téye alluwa joo xam ne daf koy toppul borom muy bet bu dee topp ñu laaj mu ne lii de lu màgg la doon soxna joo xam ne jàng alquran ba waxtu ko di ko bind am zahri xëy bi mu wow koŋ waaye nag am na lu ko gën a rëy
buñ ko moom Mbàkke loolu gën a rëy lii lu mu doon mu ne xanaa fexe ba bu andi mala illah laa di wax ngay dégg seen wax bu ñu bind ngay dégg na seen xalima di ci te daaj bi bind moo ko gën a màgg moo loolu nan la nit di def ba am ko bu xamal leen ni leen yoonu tërbiye rek ngay dugg ngay sóobu soog koy am waaye booba nit ñi xamuñu lan mooy tërbiye ndax yoon la woo xam ne dafa ràppoon ba lëndëm di gën ay téeméeri at Sëñ Tuubaa soog a ñëw